yaatu ba ci sëriñ bi ngir ci li nga xam ne moo doon itam daanaka cër bi mu am ci yoon wi waaye nag lañ cay gën a bàyyi xel mooy liggéey bi muy liggéey ci diine ak ci xam-xam ak fi nga xam ne itam fi la ñu ko teg muy jiite li nga xam ne moo doon wàllu njàng mi ak njàngale mi ak di ko saytu ak itam nekk président directeur général bi loolu nag moo waral rek ñu doon taataan ay kàddoom sëriñ bi ginnaaw bañ la nuyoo siyaare la Mbàkke ñi ngi rafetlu bu baax ay sant bu baax itam ci nangul gi ñu nangul lii di ci tuub bu baax itam ak jéggal bu baax xanaa rek gannaaw bañ la nuyoo ñu bëggoon rek tàbbi ci waxtaan wi ngir nga gën ñoo indil ay teqantal ak leeral ci aji ñi ko umpale ana lan mooy dëgg-dëggi maqaarimul axlaaq ay wàccuwaayam auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi tàmbalee sunu nuyoo ak ziyaare ànd ak ci ñaan jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sama borom bàyyil na ko fi te may ko wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo liggéey na mu ko bëggee te ànd ko ak mboolem mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi di ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa ba tey ci weer wi nu dëgmal muy weeru safar weer wu tedd boobu yi nga xam ne ci la Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu digle woon ñu santale ko ci boromam ci bis bu màgg bu tedd boobu yi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñu ñaan nu fekke ko jàmm te lépp loo xam ne fas nañ ko ci ñaan wala ñu def ko ci jaamu wala ñu def ko ci lu baax sa borom nangu ko te ful ko nam toll moom yàlla jotal yool ba Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu sa mbërtal ko ci mboolem ak njabootam sa mbërtal ko ci mboolem jullit yi ak ci mboolem adduna bi di leen nuyu bu baax sëñ Xaadi di am mbégte ci dalal leen fii ci barab bu tedd bii nga xam ne mooy daara Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu Tuubaa gépp daara la ndax moom la borom dëkk bi ñaanoon ba mu koy sanc ci wajaal yu bari yooyu yi mu wax ci matlabul fawzayni wajaalu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi wajaalhu maskana xurujin min zulam di nuuri wakfi anhu kulla man zalam kon Tuubaa gépp daara la fii nu toog nag mën nañu wax ne mooy taal jàngu bi mooy mbaarum daara mi kon ñu ngi am mbégte lool ci dalal leen fii di nuyu mboolem jullit yi waaye di nuyu nag mboolem bokki taalibe yi nga xam ne ñoo am tawféex yi di yëngatu ci barab bii di leen ndokkeel ñoom itam gannaaw buñ ndokkeelee Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci tolluwaayu liggéey bi ak ni muy doxee nga xam nañ ne gàttanduk sëriñ bi la ndax alhamdulilahi rabbil alamina bi ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëkkatiwaatee jële ko ca ndigalul Cheikhul Khadim ca jëfam jam waxoon ne sunu borom defal na ko may na ko jàngukaay boo xam ne bépp xam-xam bu am njëriñ des ko fay jànge képp ku bëgg a jàng itam xam-xam bu am njëriñ mën ngaa ñëw jàng si fa ba noppee di ko yaatalaat ci àdduna bi ba ñëpp mën cee jot wax ni sama borom defal na ko tàmbale woon ci jamonoy sëriñ bi di dox mboolem bokkam yu baax ya ñu nekkoon ak moom Daaru Muxti Daaru Salaam kan Maam borom saam tàmbale ci Cheikh Adama Gueye ba ko sëriñ bi mas a defar rek ci loolu nga nekkoon waaye rawatina nag njabootu boppam gi nga xam ne ñoom it tàmbale ci Cheikh Moustapha al Karim Cheikh Abdoul Fadil Cheikh Abdoulaye al Ahad Cheikh Abdoul Qadir Cheikh Salih Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Sidi el Mokhtar ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba ci njabootu sëriñ bi nga xam ne jotuñu woon na sax tooge jotaayu sëriñ bi ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon Cheikh Mouhamadul Bachir ku ne xam ne digg ma xam-xam Cheikh Chouaib këram a ngi nii ku ne xam ne digg ma xam-xam ak jàngale waaw Cheikh Abdoulahi borom dal bi Cheikh Ibrahim mboolem ñoom ñëpp rek ba ñi nga xam ne liñ fi yàggadi ci jamono ci loolu lañ nekkoon Cheikh Abdou Samad ak ña nga xam ne ñoo ko jiitu jigéen ñi tàmbale ci soxna Fatija ba ci soxna Maymuna ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon kon waaye fii nag day daari ñi nga xam ne ku fi mas a nekkal sëriñ bi loolu nga wéyal ñoom it ku ci ne fa nga nekkoon loolu nga fa doon doxal ba yàlla dogal nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñëw yëkkatiwaat liggéey bi boobaak léegi yàggagul waaye macha allah borom liggéey baa ngi koy gàttandu ndax ku ne xam na ne meññetum xam jàng yeex naa tàbbi lool waaye mii alhamdulillah dafa mel ne sunu borom daf ko gàttandul sëriñ bi ci li mu wax noonu atayi wal jas bi tayyabtali jazabtali yasartali wahabtali yooyu yëpp day doon yoo xam ne day wane ak jàppandal goo xam ne sunu borom da ko defal sëriñ bi ci léppam waaye rawatina nag alhamdulilahi rabbil alamin bari na fi gone yoo xam ne mokkal nañ téereb yàlla bu tedd bi di gone yu tuuti yu toll nii ci biñ tàmbaleeg léegi te ñu ngi séentu ne fekki weer macha allah lim bu takkoo takku danañ
tariwaat téere bi. daaray xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale xam-xamu sharia bu am solo boobu yi nga xam ne kenn mënu ko ñàkk ci diine moom itam alhamdulilah ñu ngi koy jàng nañ ko doon jànge ca mag ñu njëkk ñi yoon wu njëkk wa ni ko sëriñ bi defoon ñu di ko jàng ci jumaay Tuubaa ji di ko jàng ci kër sëriñ Habibu kër Cheikh Chouaïbou ci daar yu mag yi ca Gédé kër Cheikh Mbacke Bousso ak mboolem daar yu mag yi noonu lañ koy jàng waaye dañ ko tollooleeg fi jamono toll nga xam ne dañuy am ay diplôme ay shahadaat ni ko yeneen daara yi di amee ren ji alhamdulilah am nañu fi mbooloo moo xam ne bokkoon nañ ci ñu doon def bac alhamdulilah yàlla def na ci ndam lu rëy loo xam ne kawe na njort naka noonu daara ju mag ji nga xam ne mooy université bi moom itam daaw gis ngeen am na ñu fi amoon seen i lijaasa ren jii macha allah mbooloo mu takko am nañ fi ay lijaasa ci yeneen i bànqaas yu yees yu yokkuwaat ci ñi amoon daaw ñi def wàllu lislaam diraasatul islaam yi ak loxal arabiya ñoo amoon ay lijaasa ak ñi jàng wàllu wér-gu-yaram waaye ren danañ am ay ingénieur danañ amaat yeneen lu yokkuwaat yoo xam ne loolu day wane ne bépp xam-xam bu am njëriñ bi sëriñ bi waxoon ne bil Mustafa lii banal quddusu madrasatan biha yasulul ada wal jahlu wal kabadu kon loolu mooy barab bi ngeen ñëw tey ñun ndokkeel nag ñu am tawfeexi nekkal fi sëriñ bi ci liggéey boobu ñoom ñëpp jaajëfal leen waaye ndokkeel leen ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru safar gannaaw buñ ci ndokkeelee borom màggal gi di borom weer wi mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem ak njabootam muy njabootu Cheikh Nal Xadim gi radiyallahu anhu te buñ ko waxee ñëpp a ngi dugg ci biir ndax sëriñ bi ñëpp la jaboote xam naa nag tomb bi nga bëgg nu waxtaane ko dafay bu am solo bu yaatu lool boo xam ne mën nañoo wax ne rek mooy lislaam makaarimal axlaaq mooy lislaam ndax yonent yi alayhimu salaam ñi sama borom yónni woon ñëpp ku ci ñëw daa am loo ca doon jàngale lu tolloo woon ak jamono ja nga xam ne ci la sama borom yónnee waaye ku tedd kii nag di sallallahu alayhi wa sallam ñëw moom ngir mottali makaarimal axlaaq wax ne dañu maa yónni ngir ma mottali makaarimal axlaaq innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon loolu mbooloom ay jikko la mooy jikko yi gën a rafet jikko yu tedd yi nga xam ne mooy daje nit ki soog a nekk ab jul dëgg loolu moom la ñuy wax makaarimal axlaaq bokk na ca niñ koy tasee am na ñu koy lim fukk ak ndàngam di ko taftale waaye ba ci jiitu mooy ak dëggu ak wér nit ki dafa war a dëggu ci boppam ci biiram digganteem ak boromam waaye digganteem ak bindeef yi nga xam ne ñoom la jamonoon teel al amaana wa atul amaanaati ila ahliha udul amaanaati ila ahliha nit ki dafa war a itam wóor ñaar yooyu dañoo jege waaye bokkuñu dëggu ak wóor boobu loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne makaarimal axlaaq làmboo na ko waaye yërmande rahma fa bima rahmatin min allahi linta lahum ndax bu safaan ba amoon rek leneen am walaw kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawlik waaye beneen jikko bu bokk ci makaarimal axlaaq fa'fu anhum mooy jéggale kon yërmande ak jéggale dafa bokk ci makaarimal axlaaq ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam ku am yërmande la woon waaye allah subhanahu wa taala mi bind ñëpp raufun rahim rahma ak rahim lim ñëw ci alquran kenn xamul nu mu toll bismillahi rahman arrahim kon rahma boobu dafa bokk ci makaarimal axlaaq waaye di jéggale di jëlale sallallahu alayhi wa sallam ku ko mas a tooñ mu jéggal la te daawul tooñ kon ab jullit itam loolu dafa bokk ci jikkoy makaarimal axlaaq waaye ab tawaadoo mooy ab jullit wala nit ki dafa war a wàcce boppam ndax man tawaadaa lillahi rafaa képp koo xam ne dafa wàcce boppam sunu borom daf koy yëkkati nit ki xam ne lu mu mën a am rek jaamu yàlla la moromi jaamam yi mu tolloog ñoom nekk ci seen biir di jëflanteeg ñoom di dimbalanteeg ñoom di jàppalanteeg ñoom loolu boobu itam lu bokk ci makaarimal axlaaq waaye al adl maandu bokk na ci li gën a am solo ci makaarimal axlaaq nga xam ne makaarimal axlaaq boobu mënta daje te boobu loolu manqué ci waaye teral gan loolu moom defe naa ne ku ñëw ci dëkk bi jàpp nga naa ne loola moom loolu fekk nga ko fi ndax ikraamu dayf man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa kon loolu dafa bokk ci makaarimal axlaaq teral gan di ko warmaal di ko yaatal ci li nga xam ne lu yàlla digle la lu yàlla maye la waaye itam li ñuy wax njekk di defal njekk nit ñi te doo ko séentu ci ñoom da nga koy def rek ngir yàlla loolu defe naa ne xidma moo gën a yomb ci misaal ko ndax xidma buñ koy wax lañ naan mooy nga defal lu baax nit te yàlla rek tax doo ca séentu moom mu fay la wala mu gërëm la laa nuridu minkum jazaan wala shakura la ngay def yàlla rek na tax loolu xidma bokk na ci li gën a mën a feejal
kii ba waaye dëkkandoo bu rafet husnul jiwaar loolu tam ci makaarimul axlaaq la bokk sa dëkkandoo nga def ko ni sa bopp ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril alayhi salaam daana ko dénk dëkkandoo ba mu jàpp ne dëkkandoo sax war naa donn ki mu dëkkal bu ko jiitoo ngir fonk ak ñor ak dénk bu mu ko doon dénk ci dëkkandoo nga xam ne kon tam diggante waaye ak njàmbaar jullit wërta yaafus njàmbaar ci makaarimul axlaaq la bokk ak dëgër boo xamee ne nag lii nga war a def nga taxaw ca def ko ni ko ay alquran ba waxee wa shaawirhum fi l amri fa ida azamta fa tawakkal ala allah dafa mel ne dafa tàmbalee ci kaw fa bima rahmatin min allahi linta lahu kon yërmande de daal di dugg foofu ak yërmande ak yonjoo ak waxtaan ak diisoo ak kii waaw faafu anhum wastaghfir lahum wa shaawirhum fi l amr loolu tam day mel ne kilifa gi daa war di jege ak njabootam di wax ak ñoom di diisoo ak ñoom di jokkoo ak ñoom waaye nag bu jël décision jotee mu jël ko loolu tam bokk na ci makaarimal axlaaq daal mooy li fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax jullit bi nekk dëgg-dëgg jullit mooy tax ak jullit mat bu ñëwee nag ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ni mu ko jàngalee ak ni mu ko leeralee ak ni mu ko jàppandale ba ñëpp mën ko dégg daf ko def ñaan ci xasida googu di matlabul fawz matlabu shifaa yi def na ko ci ay yeneen i barab yu bari sax waaye macha allah buñ ko ñemee woon a wax ci waxinu jamono dañ naan pédagogie sëriñ bi mësee su ko gis feneen ndax war ma ji nga xam ne moom la jox borom bi subhaanahu wa taala jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tax ba lépp lu muy def daf koy ñaan nga xam ne yàlla rek moo man yàlla rek moo am yàlla rek moo sañ te lu ko neex mën na koo defal ab jaamam moo tax lu muy wax ak moom daf koy ñaan waaye nag nun dañ koy jàng ñaan nga jariñu ci barkeelu ci tam wóor na ni sama borom dana nu ko nangul ndax du delloo loxo yi kese ku toll ne ñaanu sëriñ bi waaye dañ cay jàngale itam nañu sëriñ bi di jàngale xasida matlabul shifaa yi ak matlabul fawzayni jazbul qulub mawaahibun naafi muqaddamatul amdah ñun ba ñuy tuut tànk xasaay di nooy neex lañ ko tudde woon nooy neex yi dañoo jàppoon ne ku ne war nga ko mokkal bu ñu masaan di waxtaan dañuy toog moom yàgg ñu ne kaay ma fit la bu ñu lay fit ci alxuraan lañ lay fit wala ci xasaayit alxuraan ji nag boo ca daanoo moom bu soob yàlla yow weer boobu yëpp yow la gone yi di reetaan nga xam ne da nga góorgóorlu moom fuñ la fit rek nga mën a fit moom fit mooy jekk-jekk rek wax la benn baat natt waaw mooy ci waxinu jamono ji ñun fit lañ ko daan wax ci wax ñu njëkk waaye xasaayit yooyu itam nooy neex lañ ko tudde woon dañ ci daan fitante ngir di ko mokkal jàpp naa ne loolu it gone yi ndaw ñi war nañ koo bàyyi xel ko mokkal sëriñ bi ci matlabu shifaa yi dafa noo jàngal makaarimul axlaaq waaye ñaan ko borom bi ngir mu defal nu ko wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi nga xam ne ma ngay tàmbalee détaillé jikko yi nga xam ne mooy composé mooy yi ànd ngir makaarimul axlaaq mën a mat maa taxaabubi bu bëggante amee soppante am shiqaaq ngaa yoo ak xëccoo du tam wajaal sagiranaa yuwaqirul kabir wajaal kabiranaa yu'iinu li sagir dimbale ndaw nag dafa yaatu bokk na ci yar ko moo ci jiitu jàngal ko waaye di ko laabiire di ko yee di waxtaan ak moom di ko xamal di ko tàggat ndax mag yàgg na ci yoon wi xam na ca loo xam ne ndaw xama ko ci di ko won wajaal sagiranaa yuwaqirul kabir wajaal kabiranaa yu'iinu li sagir wajaal qulubana ala tawaadudi soppante bëggante yàlla na sunu xol yi tàppewu kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom bila tanazuin wala taxaasudi buñ xëccoo léegi gis nañ ne lu ne doomu adama yaa ngi koy xëccoo waaye xëccoo boobu bokkul ci makaarimul axlaaq maa taxaabubi bila shiqaaqi wajaal qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi boobu moom wal iyaasu billah mooy mbañante te xasad baaxut ndax borom bi subhanahu wa taala wax na ko sax ci alquranul karim ca suratul falaq wa min charri xaasidin ida xasad kon xam nañ ne loola lu doy waar la lu jikko la joo xam ne yàlla nañ ci yàlla musal ab jullit loolu koo jikkoo man ne mel na ni kon xam naa ne matlabu shifaay googu nga indi firnde ci ni sëñ bi jàngalee makaarimul axlaaq nekkul na kon lu ñuy jàng rek ngir fegu ci ay tawat waaye nag lu ñuy am jàng la ngir am ak digg gu ñu dégg melo wu ñu sëñ bi melloo waaw xasaayid yëpp ay jàngale la matlabu shifaa yi ci lañ nekk waaye matlabul fawzayni dañ naan li ñuy wax almadina alfadila wala ville dëkk modèle sëriñ bi da ko cee
leeral lool ni mu bëgg Tuubaa mel ni te noonu mooy bi gën al madina al fadila lañ koy wax waaye matlabul shifaa yi gii ñu tàmbali woon ba tey noonu bila tanaazuin wala taxaasudi wala taxaasumin muy xuloo bi xew léegi ci média interposé kenn ku nekk di wax loo xam ne kenn mënu ko dégg ci àdduna koo mere rek daal di dem taal sa jumtukaay wax ci la nga bëgg loolu ba bokk ci makaarimul axlaaq te sëriñ bi dana ko tere wala tadaaburin wala tanaafuri loolu lépp bu amee ci nun nag ñu moytu yi def safaan ba xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin loola nag mooy la tax a jóg makaarimul axlaaq mooy ñu nekk ay jullit yu dëgg doon ay jullit waaye doo ndax muslim ak mu'min dañoo jege waaye bu ci ne day mottali borom ji benn mënu ci ñàkk mu'min nag day mel ne moom mooy bu mujj ba xataa nasira muslimina ni ko sëñ bi waxee xaashiin yoo xam dañuy toroxlu ragal yàlla bu dëggu ci noonu wa muminina muxlisina gëm yàlla gu sell goo xam ne dara du ko rax day set wecc yàlla rek kay tax lépp lu ñuy def yàllaay tax lépp lu ñuy wax yàllaay tax fépp fu ñu nekk ñu xam ne buñ gisul borom bi subhanahu wa taala ma ngi nuy gis ni ko ihsaan jàngalee te ihsaan mooy ci la murid jóge ci la tasawuf soqi ko ci la murid soqi ko kon an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak loolu mooy ihsaan loolu nag moom lay saraa yaatal ko ba tasawuf jóge ca ak murid jóge ca mooy sellal ngir yàlla te loolu mooy li taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi yónni ko risaalam bi li muy rëy li muy yaatu li ko taxoon a jóg ca mujj ga fa mu jëm mooy makaarimul axlaaq ndax mooy tax ñu nekk muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin noonu la ko Cheikh na Xadim radiyallahu anhu waxee ci matlabul shifaay boobu nga xam ne téereb saafarawu la ni ñu ko waxee boo ko ñaa saafara zahir ak baatin te ku ne xam ne ne ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam fa mu teg borom bi na mu koy màggale cër ba mu koy jox ak nangu gi ko yàlla nangul ba noppi lu mu ñaan dana ko def moo tax ñun buñ koy jàng lépp luñ ci fas ma nga ca biir waaye nag war nañ koy settantal ngir xam ne sëriñ bi daf lu ci jàngal ni ñu war a l'islam dëgg jàngal nañ ko ci bayt yi sëñ bi ndax buñ la dégg ni nga ko leerale dañuy mën a amam tiit ne kon kat ju koy makaarimul axlaaq doon na loo xam ne nii dañ ko mel ne dañ koo tumuranke ndax ma ne sañees naa wax loolu waaw ndax booy seet yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am makaarimul axlaaq xaw naa jafe fi mu ne xaw naa tumuranke xëy na ñenn ñi sax xamuñu ko waaye yii makaarim lañu wax waxuñu benn nit ki mën naa dëggu mën naa wóor mën naa am yërmande mën naa am ak njàmbaar mën naa am ak dogu mën nay jéggale waaye benn bu ca manqué rek am na bu manqué ci makaarimul axlaaq te makaarimul axlaaq nag day mat jullit gi soo ko mat tumuranke googu ñu ko tumuranke bu ñu ko mënee wax ana lan mooy sabab bi ba xam naa ne xëy na ñàkk xam gi ci la ndax nit ñi moom bëgg nañ yàlla ragal nañ ko gëm nañ ko waaye xam gi dafa des te nit ki nag lu mu xamul mënu koo jox àqam mag ñi dañuy nettali ne am na ci xikam yi ñu daan wax ci di ko nettali gone yi mu mel ne ay léeb ne dafa mas a am gaynde gu jox ci dëkk mag ñëpp daw gone yi ñoom dem fekk ko fa mu tëdd ñuy jàpp ca nopp yàgg di yéeg ci kawam ñu ne li ko waral dañ ko xamul ñu ko xam moom dem nañ daw nañ waaye loolu nag dafay mel ne mooy nii ñu dawee jëm ci caaxaan yeeg jëm ci yëfi àdduna yi bàyyi fi borom bi subhanahu wa taala kon nag dañoo war a fexe ba ñu xam ko rawatina ndaw ñi loolu de kan xanaa dañuy mën a tàbbiloo rek ci beneen poñ ndax fii nga nekk nii suñ borom atte ne yow yaay di kilifa gi mu doon itam ni nga ko waxee taalu jàngu ci dëkk bu tedd bii di Touba tey lan mooy gannaaw ba nga xamee tawat ji saafara si nga xam ne nii borom xam-xam ak jàngalekat ak kuy jiite itam bërëb bu ni mel war nañ koo bind ngir mën a saafara tawat yi nga xam ne moo doon rafle gi ñu rafle ji koy makaarimul axlaaq ak itam lan moo ciy cëru daara ji nga jiite waaw loolu de moom rek dellu ci njàngaleem Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ne bàyyiwul dara lépp lu mat a wax na ko ci téeréem xasaa itam yii tombam yooyee nga xam ne ñetti tomb daf ci daan def loo xam ne mën na sa caa bindub téere waaye Cheikh Mouhamadul Muntaqa mii jàngalewaat na ko bu yàggul nee na ñëpp jàngi ndax xam-xam rek moo mën a dindi ak réer te nit ki bu xamee rek dana xam fa muy teg tànkam dana xam na mi doxee loolu nag naka jekk ni ma ko waxee sëriñ bi ci boppam ci loolu la nekkoon ñi ko fi wotu ñëpp ci loolu lañ nekkoon waaye jamono ji tey jii it Cheikh Mouhamadul Muntaqa dafa fëggewaat gi leen i taal ba jàngukaay la boo xam ne doonut foo xam dañuy sol nit ki rek am mbind wala xam-xam walay wax mu dem
jël leen taal bi de xam bu ñu ko dégg mu ngi taal bi gën a mën a yànj gën a mën a yànj xëppaat ci matt mu gën a yànj gën a bërëx bërëx yi bu ko defee gën a tàkk njariñ di gën a mën a tasaaroo loolu moo waral képp ku fiy jàng ñi jàng diine moom dama ko jiite dama ko jëlale ñooñu moom dañ leen di jàngal diine bépp xam-xam bu am njariñ waaye lépp lalu ci njàngaleem Serigne Touba bi Serigne bi nga xam ne nag na sallallahu alayhi wa sallam doon jàngalee lay jàngalee te yokku ca wàññiwu ca loolu moom ku fi nekk noonu ngay jànge moo xam ngay toll ci daara alquran dañ lay teel a tàmbalee tàggat ci makaarimul axlaaq nga di ko fexe ba di la ko mooñaale ndax mag ñi dañ daan def bu njëkk gone yi nga xam ne sax demuñ ci daara dañ leen daan yóbbu ci kër ku tedd ki njabootu ku tedd ki ku mel ni soxna muminatu soxna muslimatu soxna muhsina soxna maymuna ñooñu dañu fa daan indi ay gone ngir ñu mooñaale leen makaarimul axlaaq di leen jël di leen jox njabootu ku tedd gi ak cheikh yi sëriñ bi defar ku baax day tax a baax day tax a am jikko yu baax mu ngoog loolee lañ ci jubloon léegi nag mel na ne jonjoo gi xaw naa jëf waaye nañ ko def ci daara yi moo tax fii dañ fi tànn ñoo xam ne ñu yaru lañ ñu xam ñu njar ci mag njëkk ña ñu jaxasoo gone yi ñu di leen jàngal li ñu soxla ci xam-xam bépp xam-xam bu àdduna laaj bu am njëriñ waaye di leen yaraale ngir mooñaale ko ci ñoom ba day làgg ci ñoom ba ëllëg ak si biir fu ñu jëm yóbbaale ko fa waaye mbindi njàngalem sëriñ bii nga xam ne des ko fi jàngale makaarimul axlaaq la lépp jikko yi nga xam ne moo composé wu wala moo méngoo mooy dajeet makaarimul axlaaq soog a mat yëpp a ngi ci téere sëriñ bi te loolu des ko fi jàngale fii waaye di leen ci wan nag ay misaal yoo xam ne misaal yu ñu mën a gis lay doon Cheikh Mouhamadoul Mountakha kàddoom yu mujj yi nee na ñëpp jàngi ne ñëpp jàngi te jàngi lañ war a jàng nag ndax fii nekk nii xam-xam dafa ubbeeku waaye nag nañ fexe ba jël ci lu am njariñ wala luñ ci jël ñun ñu fexe la ca am njariñ ñu jariñoo ko jël la ca des nu bàyyi ko fa xam naa moytu googu itam ku xool ni àdduna ubbeekoo ñuy wax mondialisation ak fu ne xam-xam di fa jóge itam moo waral xëy na jàngale lu mat a jàng lu mat a jàng doon loo xam ne nii lu ñu war a mën a bàyyi xel la waaw mënatu ñàkk bu njëkk xam-xam dafa jafe woon nga xam ne nit ki bu koy sàkku daanaka day def pexe ak lu mu jàpp ne mën naa fexe ba xam rek léegi nag xam-xam daa jàppandi yomb jege kon dañoo fexe ba nit ki di jàng loo xam ne lu am njariñ lay doon mën naa bañ a yàgg lool ndax jàng du wéy kenn du weesu nit ki waxtu woon day jàng waaye diir bi ñuy def ci sunu école yi rek boo koy seet ëpp na ndax da cee bari lu ci bokkoon loo xam ne fi mu nekk ni jamono weesu na ko mënees na koo dindi tënk ko gone yi diir bu gàtt mën nañ ci jàng am xam-xam bu àddina laaj jàng xam-xamu diine waaye mën a jariñ seen i bokk mën a jariñ seen bopp ba tax na lépp dañ ko war a xoolaat fexe itam ba nii ñu ubbee rek lu ñëw dugg Sénégal xëy na mënee sa tëj waaye mën nañoo fexe ba gone yi ñu waajal leen bañ mën a xàmmee mën a tànn lu baax luñ gis ne ñoo ko moom al xikmatu dallatul mu'min xikma moom jullit bee ko moom fu mu ko fekk sañ na ko jël jariñoo ko waaye safaan ba nag fu mu ko fekk lu mu ko jege-jege na ko romb na teggi togg dem bu mu ko laal dañ daan wax roy ak romb lépp lu baax bu ko jullit bi fekkee sañ na ko jël moom xam ne moo ko moom waaye lépp lu du safaan moom na ko romb te moytu luy këfe ndax loolu dafa bari na yoo xam ne boo yëndoo rek mën naa fëkk ci yow dara te loolu baaxul moo tax maa ngi daan wax roy ak romb lu mat a roy mooy lu baax li mat a romb mooy teggi rek jaar ci yoon wa doo xool doo yërul doo seet ci lu ab safaan moo tax fii daal daara la joo xam ne képp ku fi jàng moo xam ngay def wàllu diine ji ndax mooy fondement bi mooy qaayida bi ak alquranul karim ak xulumu shar'iyya yi ak li ay ci wàllu xam-xamu diine waaye jumtukaay yi nga xam ne sunu borom daf ko tàggat dafa wax nit ñi ne tàggatal naa leen lépp loo xam ne bind naa ko wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l ardi jamian minhu subhanahu wa taala lépp yàlla tàggalal na ko nit ñi nga xam ne nag ñooy def ay sunu njàmbaar nag ak sunu gëstu ak sunu effort gëstu xam ngir man ressources minières yi ne ci suuf ñu mën koo jariñoo jaww ji li fi sama borom def ñu man di ko jariñoo ni ko ñëpp di jëf jariñoo suuf géej gi macha allah li fi nekk man ko loolu xam-xamay tax doomu aadama yi mën koo jariñoo kon moo tax xam-xam yooyu yëpp nag des koy jàngale fii waaye bu ci ne la ko lal nag mooy xam-xamu lislaam xam-xamu diine ni ko Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu jàngale jële ko ci sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam mu jaar ca sahabatul kiram jaar ca taabiina wa taabiin ba agsi ci salafu saalih ba agsi ci moom kon loolee mooy li nga xam ne moom lañ fi jàng ñi def médecine dañuy am science islamique bu xóot boo xam ne danañ xam ñoom responsabilité bi leen yàlla teg ci kaw doomu aadama ju nangoo tëdd jox la boppam
boo ko nee ŋaal mu ŋaa nga ne ko wëlbatikul mu wëlbatiku nga sañ a jël ab ndox sol ko ci yaramam loolu masuliya bu rëy la ci sa kanam borom njëkk rek rawatina mu nekk sa responsabilité sa digganteeg luwaay ak règlement yi nga xam ne ku juum ci loolu dañ laa war a sanctionné donte duñ ko def Sénégal erreur médicale yu bari fii da nga koy gis ci dëkk bi di ko gis ci Sénégal koo xam ne loo xam ne waaye dañ naan yàlla rek jël denc te loolu yëpp des ko war a xoolaat ndax ab société des ko war a organiser adlu bi ma doon wax ci makaarimal axlaaq loolu da cee bokk mooy nit ñi ñu jox leen seen àq ñi néew doole mënuñoo laaj li ñu war a laaj ñu jëlal leen ko naka noonu kii def agronomie day xam gàncax yi ñoom ban cër la leen borom bi subhanahu wa taala jox demoon na ba ca xare sax bu masaan am ci jamono yooyu dañ daan wax naan bu kenn dagg garab bu kenn yàq suuf si loola kiy jàng agronomie wala muy jàng géologie wala muy jàng yeneen daf ko war a xam waaw jaww ji lépp loo xam ne dafay pollution atmosphérique kenn waru ko ci def kooku ñu nekk ci industrie ñu nekk ci yeneen kii war nañoo xam ne loolu def ko bokkul ci makaarimul axlaaq makaarimul axlaaq daal mooy tax nit ki xam ni muy doxale diggam ak borom bi subhaanahu wa taala naka lay doxalee diggamteem ak bindeef yi yàlla yi bindeef yi nag bu ma ko waxee mooy lépp lu borom bi subhaanahu wa taala bind mi ngi ci biir du ci ne am na comportement boo xam ne nit ki moom la war a comporté digganteem ak loolee ngir borom bi ko diggal mu am makaarimul axlaaq waaw xam naa ne li ñuy dese ci waxtu wi cate na waaye fi ñuy xam naa ne tëjee bunt bi rek mooy bëggoon a xam ndax ñaari tànk yi nga fi taxawee benn bi kilifa barab bii di barabu sàkku xam-xam waaye itam nag doon leeru Cheikh Mamadou Fadl te it ku tudd jikkoy makaarimul axlaaq itam ni ko sëriñ bi doon jàngale itam tudd taalibe yi nga xam ne itam ab soññe war na ci ñoom ndax tey boo leen doon natt te noonu sëñ bi jàngalee loolu ak naka sëñ bi dafa joxe woon itti ak naka sëñ bi bëgg ñu fugloon teeg moom ana tey nan ngay natte ndongo yi waaw loolu de moom sama bopp laay tàmbalee rek nu doolee góorgóorlu ñëpp kenn ku nekk nag di natt boromam di natt boppam bala muy natt ñeneen ñi di njëkk a xool ayibi boppam bala muy xool ayibi keneen di xool yi manqué ci moom tam war koo taxawee mu war koo taxawee bu kenn ku nekk góorgóorloo rek daanaka mbooloo mépp dañu daal di góorgóorlu xëy na sotti moom ak dëgg yombul waaye borom bi itam yërmandeem ku def sa kem kàttan mu gàttandu la ak yërmandeem ak ndimbalam loolu daal moom ñu gën a góorgóorlu gën a topp njàngaleem sëriñ bi xam ne sëriñ bi moom boromam rek la fi nekkaloon ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxee nee na biñ ko noppee gis boromam a ko fi nekkal kon jógu fi ndax boromam du fi jóg donc Cheikh Mouhamadul Mountakha di jàngale muy tax ju xóot joo xam ne ku dégg ci kaw nii te déggoo ko waaye noonu la ko waxee bi li mu fi nekk lépp mësta boole boromam ak dara ci boromam rek la nekkoon noonu nag biñ ko noppee teg bët boromam a ko fi nekkal kon xam ne mi ngi fi ndax boromam du fi jóg kon nag ku jàpp lu mel noonu da nga góorgóorlu ku amul njaboot nga jëm leen a yar def sa kem kàttan kenn ku nekk itam sa jëmmi bopp nga jëm ci góorgóorlu ba li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala digle ku tedd kii ñëwoon di jàngale sallallahu alayhi wa sallam jàngal nu ko rawatina ci makaarimal axlaaq ñu man koo jéem a jëfe te Cheikh Mamadou Fadil noonu nga ko waxee moom daf daan wax ne borom bi subhanahu wa taala moo bind nit ñi xam leen moo leen gën a yërëm kon nag diglewut lu mëneeful terewut lu mëneefut a bàyyi kon ku góorgóorlu rek da nga mën a mottali li nga xam ne mooy ndigali borom bi waaye yërmandeem itam nag wa rahmatuhu wasi'at kulla shay wa rahmati wasi'at kulla shay ñu ñaan mu tàbbal ñu ci yërmandeem waaye ñu ñaan mu def ñu dëgg taalibe yi Cheikhul Khadim mii nga xam ne ci yoon wi rek la ñu teg waaye nag gëstu gi nag ba xam baax na ci rawatina dëkkam bii ñu xam lu taxoon mu sañc ko xam nuñ fi war a nekke xam nuñ fi war a dunde xéewal yu bari yi fi ñëw ñu xam nuñ koy fàggoo waaye nuñ koy jariñoo xéewal yi faaw day gën di yokku ba jubulahal xayra min al jihaati asitti wakfa anil afaati kon moom faaw xéewal yi di ñëw ndax juróom benn xibla yi la ñaan xéewal yi di fa jóge di ñëw Tuubaa kon faaw mu bari waaye nag shukru dafa bari ay dafa bari ay cant dafa bari ay xaaj waaye asabru itam dafa bari ay xaaj nit ki dana muñ ci lu mu ñàkk waaye dana muñ ci xéewal yu bari yu ko yàlla defal ba du ca def lu neexul boromam kon ñi dëkk ci dëkk bi war nañoo jàngaat siiratu Cheikhna al Khadim jàng am njàngaleem te léegi yomb na boo mënta dem ubbi ji téere yi koñ boo nekk jàkka joo ne daanaka foo ne dëkk nga fa koo xam ne mën na bis bu set mu wax la benn tomb ci njàngaleem sëriñ bi loola bu yàggee
da nga ci xamus lëf waaye rawatina gone yi moom dañoo war a jàngi ñu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxe nit ñëpp jàngi kàddoom yooyu yi mu mujjee wax bi mu ñëwee fii ci daara ji fii la ko waxe woon wala boog dafa nekk ci kër ga booba ñu di ko sakkanal waaye mu ñu def ko en direct muy waxtaan fii ci ñu di ko dégg loolu lu mat di nafaraat la di ko déglu kon na gone yi nañ leen jàngal lislaam jàngal leen diine jàngal leen bu ñu waxee diine sax lépp a ngi ci ndax inna diina inda allahi lislaam te diine mooy yoon bi nga xam ne mooy tàggat nit ki mu aw ci mën a texe àdduna texe àllaaxira kon nañ jàng bépp xam-xam bu am njëriñ waaye nañ am jikkoy makaarimal axlaaq ngir ñu mën a doon muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. jërëjëf Mbacke. kon mbokk yi naa ne loolu mooy li ñuy cërloon ci wàllu waxtu ñuy fàttali ne ki ñu doon waxtaanal moo doon Serigne Cheikh Ahmadou Badawi nekk itam kilifa ak barab bi nga xam ne nii barabu sàkku xam-xam la bokk itam ci barab yi nga xam ne nii daanaka dafay màndargaal ñaan gu sëriñ bi ñaan suñ borom nangul ko ñu koy sant bu baax Mbàkke di ko ndokkeel di ko dollee sant bu baax ci xam-xam bu matale bi nga xam ne ni itam macha allah ñi ngi koy taatane fii te itam ñu koy yéwanal mboolem ñi koy sàkku ñëpp mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wàcc foofu suñu kàddu di leen wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وجل سخيرنا يوخر الكبير وجل كبيرنا يحن الصغير وجهل قلوبنا على تودد بلا تناصح ولا تعصد ولا تقاسم ولا تدبر ولا تباخد ولا تنفر. La RTS, fidèle à sa mission de service public et de proximité, étend davantage son réseau de chaînes. Des télévisions régionales pour être encore plus proches de vous. Reflet précis des couleurs, des sonorités et du vécu. Le vécu quotidien des populations locales et de nos téléspectateurs de l'intérieur du pays. Des chaînes zonales pour un accès équitable à l'information aux différentes communautés. Une vulgarisation et une promotion de la diversité culturelle et linguistique des terroirs. La RTS, toujours plus proche de vous. Champ contre champ seen émission champ contre champ di dalal ci alxames ji ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juillet ci atum 2026 Cheikh Ahmadou Bamba Ndaw nekk commissaire aux enquêtes économiques nekki directeur du commerce intérieur di DCI. ci janoom ak Ndeye Aram Touré dina ñëwaat nag ci li nga xam ni mooy disponibilité produits de consommation yi régulation bi ñu amal ci li nga xam